الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباكي نيتوب في سيسي وصول تي في أسدي من نيو ديرن زيارة ديرن بارو حق ديرن بارو حق دي نان دي الله سبحانه وتعالى يلنا يالا بولي جيغال تباركي ني صلى الله عليه وسلم diam mbekté ak contenté bu baax baax ci and bi ngeen and ak ñun di len nuyu di len jaajeufal bu baax baax mu melni dañuy ñëwaat rek suñu waxtaan yi nga xamné ñor nañ ko suñu fani wess video bi passé yalla def ñu ñoon ko nekkon fi li nga xamné moy wéru tadtedu mag wi di cheikh ramadan al mubarak waxon nañ wér wi yalla subhanahu wa ta'ala mom moko faratal ci aw xétam waye di xéetu yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam yenenbi bi nga xamne gën gim gën ci lay ñun ci lay jaaré nek ñi gën ñun xéetam sallallahu alayhi wa sallam wéro nak yenenbi sallallahu alayhi wa sallam amna ay jang ay bëss yo xamne amna ko ci ndax wéru wax nañ né wéru ngeenel la wéru yermande la ay wéru ñeegal la waye wéru gorel la ci safar li ñew ak yeen rek moy ci bëss yi nga xamne xew xew yi nga xamne jot na am ci wëru koor yi bu fi melni fatu makka ñu jot nañ ko amna luñ ci waxon video bi passé day ñew lenn rek ci li nga xamne xewon na li nga xamne moy ghadwatul badr di xare badar di ndamal l'islam bo xamne tay fi l'islam yeksi mën nañ ne bëss bobu motax mu am ko bes bobu nak nekkon na bes bo xamne bes bu am solo la waye nekkon na bes bu metti tamit ci yi nga xamne moy yenenbi sallallahu alayhi wasallam ndax bes la bo xamne yenenbi ak ay sahabaam da yewon nañ ak yi nga xamne moy seeni non di yefeeri lepp nak ñu ko jaarale won ci ngeenelu ci digelu yalla subhanahu wa ta'ala ndax ashabu rasul moy ñi nga xamna ñoom ñoo doon and ak yenenbi sallallahu alayhi wasallam buñ na as-sahaba moy man laqiya an-nabi sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala zalik moy kepp ko xamne yalla def na nga fekke dundu yenenbi sallallahu alayhi wasallam nga gëm ko ba pare nga dé ci gëm bi ko moy sahaba ñoom ñoo nak ñoo andon ak yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci bëss bu di khadwatul badr ñu ne ñoom ñu ngi tollon ci lu toll ak 313 julit ñi ngi tollon 1000 waye nak nañu xamne ashabu rasul engagement biñu amon ak ngëm ngëm biñu amon ak gëm biñu gëmon yenenbi sallallahu alayhi wasallam taxna yalla subhanahu wa ta'ala may leen ndam ndax bes bo wax nañ ne besu ko la tombé lol mu ngi tombé lon fukki fan ak juroom ñaar ci shahr ramadan bi yalla subhanahu wa ta'ala digal yenenbi bi nakat comme yow la jël tanal la sama bop ñu wara taxé yef sa loxo lañ taxé kon dama bëgg nga wala ñu dugg ci l'islam bi ñu jankumaté nak wax dëgg yalla metti na ko xamné ko rek dafa metti waye ashabu rasul amul nañu maîtrise bo xamné and ak ngëm ngëm bo xamné wax dëgg yalla lu metti metti kenn déllul gannaaw ndax xaré da daan am sa ñi nga xamné am ño xamné dañ daan yollé ko ba alquran waxna ko ne bokku na ci ñi nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala daf leen mere moy ñi nga xamne bisu xare dañuy daw moy alladhina yatawalluna fi yawmi dhah ñoy sahaba yi nak ñom ashabul badri lool bokku ñu ci ñom bokku ñu ci won ndax seen 313 yoy fexé nañ ba daan ñi nga xamne ñom ño tollok 1000 ndax yaronnabi sallallahu alayhi wasallam kat xare bo metti won wax nañ ko wéru ko la tombé waye wéru koor bi limi metti metti amna sahaba yo xamne ñew nañ ci xare bi amna ño xamne sa xeduñu wala amuñ sa luñu xedde wala amuñ sa luñu baye seen kër motax yenenbi sallallahu alayhi wasallam borom xam xam yi goor yalla dañuy natt ne sahaba ak goor yalla kan mo ak doole waye yenen dañ ne sahaba parce que yañ daan war seen gemey yi fuuri dañ daan fuuri ñom ñoo ëpp doole martaba goor yalla kon da ken du sahaba kon fi l'islam tay ñom ñoo fi yexil ñom nak yalla subhanahu wa ta'ala mo ne dimbali waye ko xamne 313 moy
ñetti témer ak fuk ak ñett fuñu mëne daané ñoo lu tollok juné nit limaru yalla mo ci nek ndax bes bobu yalla subhanahu wa ta'ala mo yebal ay malaakam ndax yenenbi sallallahu alayhi wasallam jaxlé won na ba doon ñaan né bes bobu ñaan na lool bimu ñaané na yow yalla 313 yi nga xamné tay ñom la am bes bi tay buñu amé ndam moy l'islam amna ndam di yalla subhanahu wa ta'ala nango ñaanam nak ci gattal ci la yebal ay malaakam né nañ lu tollok 5000 malaaka wacc ni nguur bobu ndax malaaka ci ndigulu yalla rek ndax ñom wuhum aysamun la ya'kuluna wa la yasrabuna wa la yanamun way wuhum ibadun mukarramun ñom ay jaamu yalla lañ nekkuñ ay nit ñoo xamné khuliqtum min nurin dañ leen bind ci ak leer ñom ndigulu yalla rek lañuy xaar benen yalla joxe ndigal nak ne wacc leen dañoo wacc way biñu wacce ñom dañoo taxaw xamul nu ñuy dem ndax ñom xamuñ xamuñ xex xam ñu ray yalla neena yalla nak wax ay wacce alquran ne len fadribu fawqal a'na wa fawqal a'na wadribu kullal banan ne len kat ñi nga xamne ñoy faagal yonenti bi jakarlo ak ñom ngeen fexé rayante ak ñom motax ñu ne sahaba daf daan xacc ba wara door yefer fek fi gesso gis ko mu ci suuf fek bo malaaka ñom ñoo leen doon sotle ken besu bo besu dibalal yalla mo ci fey waye bes bob nak si l'islam jele ku bo xamne ken dootu ko jël ci mom moy final bo xamne amul kumi dajale final bu mel non l'islam bimu taxawé ci beso ci la taxawé ba yalla def tay l'islam yexi fi kon ñi ko fi moy ashabu rasul kon ñi ngi ñaan yalla xéewal ak jamm yalla bu ndañ bi do tek su ñom point bu ñëk bi ci gattal lañ koy teunk fofu benen bi nak ñu ñoon nañ ko ci waxtaan yi dañ ci dugg tuti rek moy bes bi nga xamne moy laylatul qadr ndax borom xam xam yi wax nañ ne laylatul qadri dañ ne mu ngi ci atmi borom xam xam di ko gëssu di def seen bax ba ñu ci bari deppone mu ngi ci wéru koor wala ñëpp alal aghlab ndax guddi ko xamne la yalla subhanahu wa ta'ala moko tuddi ci alquran ñun ñëpp war nañ nangone yalla lu mu jëlal bopam tuddu ko ci alquran rek war nañ xamne loolu ko ñor la te ngeenel la wa doyul mu wacce ko saar guddi gog nak ashab sahaba yi jëmono yoonte bi dañ doon jambat ben goor ko tuddu samhunul khadi nenañ ko goor yalla la woon waye jamu katu yalla la woon waye jihad kat la woon da daan jihad ci yoonu yalla doon xex ak ay yexel mu nekkon ko am doole ci gattal rek bi yalla defé na mu jaaxal yefer yi lol ken mëna lu ko dara yalla natou ko si soxnam ndax wax deug yalla dafa yéne sonal lol amul pexé buñ ko pexé lol rek lol mu recc ci ñom té heure bu len songé rek day am nap nam ci ñom yéfé nak nak li jaaxal nañu nay war nañu fexé ki fuñ ko mëna jaar bu xol soxnam biñ ko xolé kat fexé ba korom ko ba jot ci mom na fi xel ñu ñuy amé sa borom kër gi di samhunul khali bimu be ci gattal bimu waxtane borom kërëm fexé ba laaj ko fekkere samoul radi ne soxnam len rek moy sama secret ni nga may gisee ni sama doole ju bari ji bo dagge sama ben skaraw bo bam ko teunké sama ñaari baram moy parana doot mu yëngu wa to doomu adam rek la mëna doon lo am doole yalla def na secret bo xamne bu lu ko tege do yëngu bim ko waxé lool nak soxna di dem wax ko yéféri ñu bayyi ba mi nelaw ñu teunk ko ci karawam go neena dañ ko ray bu ñaaw néna ñëw ñu rek day ko may dañ doon ñëw di dag par cieur muy dundu ñuy dag par cieur ñuy dundu muy dag bam cieur ba bam gëna dund illa mom nak lim xaré won tolo na fi jinné wër yo xamné xaré na té yépp dafa am ndam ci l'islam sahaba yi bañu jambar yonentim nan extra dana am ko am tiyab bu toll ni goor yalla bi nga xamné lim ligéel yalla ak ray buñ ko ray ngir l'islam extra nit dina am tiyab bu toll non yonenté bi néna amna guddi go xamné yalla def nako ci atmi def nako ci wéru koor képp ko dundal da nga am yoolu tiyaba ku toll ni nitu yalla bobu non kon motax yaronni sallallahu alayhi wasallam ne guddi gu magal laylatun khairun min alf shahri guddi la go xamne mo gën jooni wér ñu ne nak lutax ñu tuddé ko laylatul qadr ñu ne fiha yufraqu kullu amrin hakim guddi la go xamne ci li ñuy dogal mbir yépp manam li wara xew ci at bi yépp yalla subhanahu wa ta'ala
donte tracé nako fi lawhul mahfuz ndax neena yalla subhanahu wa ta'ala amna barab buñuy wax lawhul mahfuz neena fi kataba lahu fihi ma kana wa ma sayakun illa yawm al-qiyam babat barab lu bo xamne yalla bind na ci lepp lo xamne li wara am la fi ak fi ak yawm al-qiyam mais nim koy tracé diko am fu koy jaare neena limi doxal ci adam bokku na ci li guddig lay doxal ci la koy tracé kon guddigo ken waru fe tok di nelaw waye jamm yalla mo ci war ndax yalla bolé la ci ñi nga xamne ñom ñoy way taxé bala ñew ñoo nak ci natt biñ koy natt ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf shahr minako waaw mu ne tanazzalul malaa'ika doyut mu ne wa ruuhu fiha doyut mu ne bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta malal fajr nan yalla neena subhanahu wa ta'ala man ma wacce guddig laylatul qadr ne ko yon ak muhammad kay ma xamal la li nek fi laylatul qadr mané ko laylatul qadr khayrun min alf shahr mané mo gën jooni wër yo xamné amul guddig laylatul qadr bo magalé ben guddig laylatul qadr mo upp doole guddigo mané li tax lool nak moy tanazzalul malaa'ika malaa'ika yi guddigo dañuy wacc ba ci asman bi nga xamné mom lañuy gis waye doyul dañuy and ak sen xef ku nek xamné tay ministre bu fi doon ñew kesse bokut ak ministre bu and ak président ñew waye dañuy and ak sen xef moy wa ruh moy jibril doyul nak wacc biñuy wacc day and ak sen digal borom xam nga nit doxna mission rek ta fek yaama neex rek la def waye du wacc biñuy wacc sen digal borom lañuy andé ndax digalu yalla bokut ak nga def lo xamné amo digal wa ruh fiya bi inni rabbi min kulli amrin salamun hiya hatta malal fajr len ko digo ak jam ak xewal la malaaka yi di ñaanal fi ñaan ñi nga xamna ñu ngi taxawal guddigo kon ñu leen di soñu bu baaxa baax ci guddigo ñu gën ko taxawal taxawal gi inshallah niñ koy taxawale ak niko tire jangale den ci ñoo suñu jotaay yi di ñoo benen moy natt biñ koy natt dañ ne borom xam xam yeb deppoo nañ na mu ci wéru koor waye ñi fi ëpp neenañ mu ci fan moy asratul awaakhir moy fan fukki fan yu mujj alal aghlab ñum ko lay koy natt yalla def na ren nak ñu ci bari ma sha Allah bes bu fa lañ ko nat moy guddig ñaar fu di fan ak juroom ñaar borom xam xam yi ñiko teunk fu dañ ne nak bo xole saru inna anzalna fi laylatil qadr bo jange laylatul qadr mu ngi ñew ñett yoon si sar bi inna anzalna fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ñett yoy la batu laylatul qadr ñew si guddig laylatul qadr ñu ne laylatul qadr boko konté mu ngi nek juroom ñent xaraf baatu laylatul qadr mu ngi nek juroom ñent xaraf bu moy 9 boko diviser par boko darbo ci ñet moy 9 fois 3 dalay jox moy 27 jours motax ñu ne kon guddig laylatul qadr niko yalla tuddé ci alquran biñ ko naté ci xam xam ak science tek ko ci xel ci lañ japp ne moy guddig ñaar fukki fan ak juroom ñaar kon bes baagi non li tax yalla neub ko nak yalla dafa am ay bes ci besam am ay heure ci heureum julli sa am ci julle mu wax salatul ustad ndax yalla ay mbiram non lu ko tege lepp du ko tek ñep di gis mais lo gis rek amna lamuy neub kon comme guddigi ñun ñep japp nañ ne borom xam xam yu bari neena mu ngi ci xam fukki fan yu mujjii am ñuko teung fo seen xal ak seen xam xam ak seen science ne guddig ñaar fukki fan ak juroom ñaar kon bu ñaar fukki fan yi doxu se rek dañ ko fasiyene diko magal gi moy ñaan ak nafila sunu gor gi nak moy al ustad ibrahim gi neena comme neena ñu ci wëru yëpp tay yoonenti bi neena amna ñaan go xamne boko ñaané yalla subhanahu wa ta'ala dalay jéggal say bakkar ci guddig lay taxale mom nak fi deggam ak xam yalla mo mëna tan kon heure buñ nafila bu wër ko téro rek nañ jang ñaan buñ dajé ak bisu lay taxale yalla nangul ñuko ñu am ngeenelu lay taxale ñaan gi moy fofu lañuy tejé اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني نيان دي لا يونس صلى الله عليه وسلم نيب كو نيان سي غودو ليل الخضر بن لاكو نامبلو ريك سا ادوناك سا الاخره دا فاي باخ كون كادو ياغي نون لي سي جوب سي يالا لا دي سانت بو باخ دي گرم ييغا خامن ني نيو توك في سي بلو تي في اك ني اندال سي جتا بي ما شاء الله دي دي ال حاج جاي هلو اك مولم ييغا خامن ني نيو سي ci waso tv rek di wax na ngeen yok abonné ba ak partage bi di xaar inshallah yenen programme yi ci ñu fi kanam in uridu ila al islam fa ta'tu wa ma tawfiq ila billah wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.